dafa am benn ministre fii ci Sénégal dafa wax kàddu goo xam ni juum na lool ci kàddu gi ndax kàddu yi boo dee borom xel di ko seetlu di nga xam ni juum na kon bu mu rëy rëyu bañ a jéggalu ndax kàddu goo xam ni njëlbéen gi saaga la ab ministre nga yilif lu bëri yilif ñu bëri war nga balaa ngaa wax ci mbooloo nga xool li ngay wax lan sa wax dafa représenté parti bu mag sa wax yow boo waxee parce que yaa ni président moo ma yónni premier ministre moo ma yónni lii nga ca teg yaa ko ca teg mais président waxu la ko lii nga ca teg yaa ko ca teg mais premier ministre waxu la ko kon dañu laa yónni nga sol yéreem xar fekk bukki nga bu nekk ci suuf bukki nga bu nekk ci suuf da nga wax luñ la wax loowul te loolu gëm naa ni sant ñu la ko baat boobu mooy ban mooy sama yaay du jur salafiya mu mel ni da nga ne ku baax daal du jur salafiya waaw léegi bu dee ku baax du jur salafiya xanaa kon yonent bi ay waajuram moom saxaaba yi ay waajuram seetantal leen wax ji moo tax ñi ko seetlu li leen tax a mer mooy façon waxin bi bu ne woon sax man gëwuma salafiya amul problème bu ne woon man ci tariqa sàngam laa bokk amul problème waaye ku baax te yow ñi nga ni ñoo baax ñu ngi jur ay bandi ay mandikat ay sàcckat ay fenkat ay njaalookat ay takkatu lopp ñeenti jabar nga def leen ñu baax léegi yow nga wan nit ñi nañu kon jigéen ju baax du jur ko koo xam ne day woote wa salafiya fekk tubaab yee ko nax nag man dama jàpp ne tubaab yee ko nax ndax tubaab yi ñoo jël le mot salafiya di ko xas moom mu jël baat même buñ doon xas baat bi waru koo wax te dinaa ñëw ci li tax waru koo wax gis nga ay arrogant baaxul nekk ministre waru tax nga arrogant te toujours ces propos ay propos dérangeant lay def man maa ngi koy seetlu gis nga ministre bii wallahi bu Pastef defu ndànk da leen yàqal lu bëree bëri bu yeboon nañu ut sermiti def ko ci gémmiñam du wax jàmm ba mu dalee wax ba léegi saa bu waxee wax musiba kooku nag dañ koy woo taaj ko ne ko diw bul waxati ci turu parti bi bul waxati yow liggéey jàmbaar nga ci liggéeyal mais tais-toi teel sa làmmiñ ndax comme boo waxee mu jur naqar waroo wax beneen bi mbokk yi bokk na ci boo seetloo wax ji ñi gën ci xeet wi ñoom la ñuy wooyee salaf saalih boo nee salaf yi ku baax du ko jur wala sama yaay du ko jur waaye ñi gën ci xeet bi ñoom kon seen yaay baaxuñu loolu rek nga ci mën a déggee loolu moo tax nit ñi foog ni li merloo gaa yi mooy déedéet li merloo gaa yi mooy waxin bi ndax waxin bi boo ko xëccee olof day wax ni mëcciinu dimb dina tax dimb naqari kon waxin bi moo jur saaga bi ci biir saaga bi dafa làqu ci biir wax ji te kat la ca garaaw mooy dafa am ñu mu bëgg a bégloo te ñooñu démb ñoo ko saaga moom ak partem sëriñ yi mu toogal di leen tagg démb ñoo ko xasoon ñoom ñoo leen ni du ngeen toog Sénégal su ngeen amee lu leen naqari jël leen gaz ngeen toog ci pourtant ñooñu ñoo ko wax de te mag ci ñoom moo ko wax mag ci ñoom moo taxaw ni Sénégal nangam diw la ñu ànd muy Macky Sall nangam ku mu naqari jëlal gaz nga toog en tant que kilifa diine moo wax ji ñoom ñëpp ñu ne muut ni cell démb nangu woon nañoo doon salafiya ñu ngi leen koy xasee démb kenn tontuwul ñu bëri ci salafiya yi fii ci Sénégal nekk ay ahlu sunna jàppale leen bal bu dul ñëpp sax laa bëgg wax jàppale leen ñoom seen parti xeex la leen daj ci lu nekk te musuñu leen a laaj 1 franc bi ngeen toogee ba léegi amul benn salafiya bu ngeen jóg seeti ko gisuma ko et pourtant ñi leen doon saaga di leen xas ñooñu ngeen di ut lu leen neex ku xewle ngeen dem fa lu ngeen xewle woo leen ngeen sànni salafiya di salafiya miin nañu loolu ñun utuñu pal utuñu parti utuñu mbooloo dëgg la ñuy xool moo tax bërkaati dem bi ma fi wax naan Alioune Badara Ndao war nañ ko delloo cëram dafa santul sant yi bu ko santoon dem nañ fa président dem na fa premier ministre dem na te ba léegi demuñ fa te dafa jaay bakkanam ngir projet bi ñu bëri ci biir salafiya jaay seen bakkan ngir projet bi lu nekk dal leen ci tey ngeen ñëw ba toog
di jël ay propos dérangeants di ko teg ci kaw salafiya di jël ay saaga di ko teg ci salafiya cëm nit day gore leen ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax gis nga bëgg lu neex nit bu la taxee di wax ba wax loo xam ne ëllëg gàcce la lay jural xam nga wax na ba ni diw teg benn morso ñu ne ko loo ñaan dara nag ñoom bu ñu amoon ñaan bu nangu du ngeen nekk Sénégal ñii ngeen di wax bu ñu amoon pexe du ngeen toog bu ñu amoon pexe du ngeen fi nekk du ngeen nekk président du ngeen nekk ministre ndax ñoom ñëpp dañu leen a contrôle dee leen xalaat balaa ngeen a wax gis nga naqaral nit baaxul dee leen xalaat laajuñu leen poste laajuñu leen dara ñu ngi toog suñu toog ne cel nekk suñu daaw amul ci kaw suuf lu ñu mën a déranger lu dul yàlla nee na yonentam nee na su ngeen foogee ne ñun dañuy xaar ngeen fal ñu ministre ba directeur dana ba député loolu benn salafie xaaru ko ndax xam nañu dogalu yàlla te risque bi nekk ci diriger réew xam nañ ko li ci nekk ci danger xam nañ ko moo tax doo gis kenn ci salafie kuy tëb naan fal ma ministre fal ma député lan moo tax kuñ ci fal da ngay jooy Umar ibn Khattab biñ ko falee daa jooy Umar ibn Abdul Aziz bañ ko falee daa jooy ñu baax ñëpp ba ñu leen falee daa jooy tey yéen ngeen di tàllal loxo naan fal leen ma ngay wax lu mel noonu tey ñu ngi lay demander nag yow ministre nga jéggul publiquement parce que li nga def nii saaga la soo ko deful dañu lay seetaan mais am nañu ay xeexukaay de am nañ ko de te kenn dàqu ñoo xeex dañu naan cell toog ci li ñu toog bu bési xeex jotee danañ la wan ni dàqoo ñoo xeex mën nañ ko bu baax kon nag ñi la jiite nañu wax yow nga téye sa làmmiñ bi balaa ngay waxati nga socc bu baax jël sa brosse dent xool propos yi ñaaw na ëpp na loolu moo nekkoon li waraloon xutba yu bëri ñu def ko tey ndax wax ji dafa diis képp kuy gor di jullit boo jëlee wax ji boo ko nattee dootoo gis sa bopp mais da ngay gis saaga yi la saaga loolu mooy indi wax ji ñeneen ñi foog ñi nag dafa nekk ci tariixa xas ne bu leen mer de ci loolu li ñu mer mooy wax ji boo ko poussé rek mu de te lii mu wax na ko wax ci murid yi ba Tijaan yi xool na ko ci wax billaahi bu ko ci waxee balaa timis dëkk bi yëngu kon nag te dafa juum nag tariqa yi muy wax nii wallahi salafie ñoo ëpp tariqa yu bëri fii mais ñu bëri ñoo leen ëpp dañ ñu fekk rek ndax xamaloo ñu benn xalif général kon ñu ngi lay laaj nga dellu ginnaaw yow ministre da ngaa juum te wax nga lu ëpp te xam nga ni wax nga lu ëpp jullil ay rakk nga tuub ba pare nga jël sa micro ne man damaa juum baal leen ma boo ko defee rek ñu baal la amul benn problème allahumma hadina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt fa innaka taqdi